asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. ñu ngi siyaare ñëpp di sant suñu borom bu baax a baax di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall suñu borom dolli ay leeram bu baax ak njéggal ci moom ak mboolem jullit jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di siyaare bu baax Cheikh Ahmadou Mountakha Khadim Rasoul da ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér yàgg jiite liggéeyu Serigne Touba bi ànd ko ak mboolem ay njabootam di siyaare sëñ Amdi Fall sëñ Modou Mbenda di xalifat maam Serigne Fall ñu ngi ñaan mu yàgg lool te wér te yàgg jiite liggéey bi di siyaare mboolem buntu kër maam Serigne Fall yëpp nag di ñu góor ñi ak jigéen ñi bàyyiwuñ kenn di siyaare mboolem njabootu maam Serigne Fall gi képp koo xam ne maam Serigne Fall dafa ànd da nga sa wayjur wala sa maam dafa jaay noonu ak moom ñu ànd na moom liggéey suñu borom bii ci kër Sëñ Touba liggéey moom ñu ngi lay siyaare di leen sant bu baax a baax liggéey bi nag mi ngi nii gis nga ñoo gisandoo gis nga ñu ngi fi ci kàmb yi ñu ngi ci njeexital bi te jëf moom ci gën yoon sallallahu alayhi wasallam nee na mooy la ca mujj mooy aaxiru xeeg jëf ji mujj jëf gi moo gën si jëf gis ngeen katal plan yaa ngi nii ak oto yi ñuy sëkk kàmb yi nga xam ne ay kàmb yu fi yàgg la ñu koy wax kàmbi ndaamaatu ñi naan ko kàmbi ngëlamu di ko ràmbale loolu la fi ne mooy jeexital liggéey bi ndax li nga xam ne moo doon liggéey bi lii mooy programme bi moo ci mujjoon ndax corniche bi la ñu waxoon corniche bi nga xam ne moom mooy périphérie bu Touba bi nga xam ne moo wër Touba nga xam ne buntu boo xasee dugg ci corniche bi wet boo bëgg a dem ci gox Touba yi doo wàcc corniche bi ba ngay tolloo foog a jëm nga jàdd bu dee gauche bu dee droite noonu lañ lotisee Touba loolu it bi loolu eggee nag sëriñ bi waxoon tegoon ci marché Ocass marché bi def nañ ko ni ko sëriñ bi bëggee woon ñu ñëw fii ci kàmb yi moom moo ci des moom lañ fas yéene eggale toog déglu sëñ bi xam sëñ bi wax ndax noonu moom ba njaayante sëñ bi rek lan noppi suñu bopp ndigali sëñ bi rek lay déglu sëñ Modou Abdoulaye Fall nag day koo xam ne moom dafa dénkoon njabootam ne bu ëllëgee fu xalifa sëñ Touba aw na ngeen fa aw fu xalifa maam Serigne Fall aw na ngeen fa aw moo tax ñu ngi taxaw ci ginnaaw sëñ Amdi Modou Mbenda di déglu ndigalam jox suñu bopp suñ Muntaxa di déglu di déglu ndigalam bëgguñu lenn lu bëggu sëñ bi rek sotti ndax waxtu wu nekk li sëñ bëgg rek loolu la ñuy déglu ñun daal ñu ngi ci biir programme sëriñ bi la nekk waaw lépp lu sëñ bi sant daal na ko sëñ bëgg rek lañ fas yéene defee nga xam ne sëñ moom lépp lu mu sant rek mooy li nga xam ne moom la yàlla suñu borom santaane moom la mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tasaare ko si jullit ñi ndax ki nga xam ne moo fi nekkal Xaadimu Rasuul di jëriñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku mooy ki nga xam ne lépp loo xamante ne bi lu bàyyikoo ci boromam la jaar fa mu war a jaar ba ëgsee si moom rek mu leeral ñu ko ñu mbokk taal yëpp jëfe ko waaw ab yonent nag moom dootul wàcc alxuraan wax na ko waaye seen daal waxoon na ne waxtu nekk waxoon na ne nabbi yu moom ak mursal waxoon ne nabbi mur am muy xaatum nabbi yi ne loolu moom alxuraan leeral na ko xat mun nañ ko xat mu mooy luñ matal xatmu nabbi yi ne imam mursalin mooy seen naan sallallahu alayhi wasallam waaye mursal nag mooy kii jiitul mursal mooy ki nga xam ne seen blaat nee na mooy ki nga xam ne waxtu bu nekk la muy wax ak ñam koy waxal nee na mursal du fa jóg seen saa kon nag sëñ bi ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mamadou Mountakha di xalifa Xaadimu Rasuul di xut bu jamono ji ñi déglu ñëpp njabootu maam Serigne Fall gi ñu ngi déglu ay kàddoom rek da ko ñaanal mu yàgg fi nag ndax lii boo ko xoolee day loo xam ne
lu mënta ñàkk la ndax ni dëkk bi bindoo ñu fekk sëñ Fallou Mbacke lotissé ko ginnaaw bi sëñ Fallou eggalee liggéey jumaa ji ba mu egg fekk si mënu sa tàmbali jumaa ji sëñ Fallou eggale ko ak yoonu murid yëpp sëñ Fallou Mbacke lotissé Touba def ko ñetti corniche jëloon lotissement ba teg ko ci loxo sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ mënu soya ñu ko gaynde fànn sëñ Cheikh Mbacke jilee ci sëñ Cheikh Baye góor te sëñ Cheikh Mbacke xam nga dafa dox fa jàng dem fu bari ci àdduna bi li mu lotissé Touba mënoo ko fekk feneen waaw leeral naa ko ci yenn barab bi nee na soo demee fu mel ni France périphérie bi nga xam ne moom lañ doon mooy corniche bi ñu doon lotissé bi ñu doon defaraat di ko leeral périphérie boobu boo demee France périphérie lañ koy wax moo wër Paris foo bëgg a wàcc rek da ngay toll la bu dee gauche nga wàcc bu dee droite nga wàcc waaw fii noonu la ko sëñ bi lotissé nga xam ne tey jii foo mën a jógee ci biir Sénégal boo agsee ci corniche bi jërëtul ngay jaar jërëtul ngay laaj da ngay daw ba tolloo fa nga war a wàcc rek corniche bi ngay topp ba tolloo fa nga war a wàcc rek nga wàcc lu amee noonu solo nag baaxee noonu kenn waru ko yàq waaw ndax nit it ñu fekk ñu liggéey ay kilifa defaral la ba noppi ngeen ko yàq ndax waxoon naa ne sun maam yooyu ak sun wayjur yi dañ sonn ci dëkk bi Touba liggéey ko ba mu taxaw ba mu mel ni mu war a mel ñu jébbal nu ko ñoom ñu jébbal nu ko ñoom ñu jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha bi tey ñu nekk si ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha day soldaaram kon waruñu seetaan lenn loo xam ne day yàq dëkk bi kenn ku nekk da ngaa war a taxaw si da ngaa war a taxaw ci li defar goxub Touba ndax kenn ku si nekk li la fi indi mooy dabu si yërmande suñu borom ak tawfeexu suñu Touba loolu mooy li la fi indi dabu si yërmande suñu borom ak tawfeexu sëriñ bi li la fi indi bàyyi li la fi indi mooy dabu si yërmande suñu borom ak tawfeexu sëriñ bi ak bëgg dund gu noppale boo xam ne maanaam li ñuy wax dund gu texe waaw moo li ñuy wax dund gu texe moo tax ñëpp daw wut si Touba ak it bëgg jàmm maanaam xam nga ne Touba ku fi ñëw mucc nga ne nag Touba sagam fa la ñu mucc naa fexe jege ji ndax mu mucc sama njaboot mucc Touba fu ñuy defaroo la waaye kenn du fi yàqoo barab nag bu mu fay defaroo da ngaa war a bokk si kenn bañ a jiitu si ñi nga xam ne ñoo yore defar gi day dëkk boo xam ne tey man mii ak ki ñëw bëgg démb ak ki ñëw suba ak ki ñëw ëllëg soog a dugg ci yoon wi ñoo ci jëm ay wàccuwaay maanaam day barab boo xam ne Sëñ Touba da ko ut ngir sauver jaami yàlla yi ndax Sëñ Touba wax nañ ne dëkk bi da koo jënd ci boromam bañ ko wanee dëkk bi di Touba ne ko nangam Touba de ñu wax ko ne Sëñ Laat am na fu mu ko leeral ne ko am nañu ko bëggoon ñoo xam ne ñu fi jaaru ñu la jiitu woon waaye ban leen wanee njëg gi dañ ko xàcc ndax dafa dis ci ñoom nee Sëñ Touba Sëñ Laat wax ne Sëñ Touba nee na wax boromam ne ko jaral na ma ne ñu mën ko mu wax ne lépp loo xamante ne dama na ko ruuga de yaa ko moom waaye fit bi ak jom ji lu natt yi diis mën na koo dégg mën na ko njëggu diis la Sëñ Touba jënd dëkk bii mooy dëkk boo xam ne wax nañ ne ci wàllu saayir amul benn buur mosu koo yilif benn Kajoor a ngi nii Saalum a ngi nii Bawol a ngi nii siin mi ngi nii nga xam ne dafa nekk ci digg bi waaw nekk benn kii boo xam ne ci digg bi la nekk sëriñ bi laaj ko boromam ñu jox ko ci saayir njabootam Cheikh Amadou Moustapha mi nga xam ne moo ko njëkk a wutu titre foncier dëkk bi mu nekk loo xam ne bi Touba di am titre foncier boobu Sénégal sax amagul indépendance kon ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoom yoon wi la Sëñ Touba tegoon ñu tegu ci yoon wun xam la woo xam ne ba tey jii ci lañ teg ñin àndal kon nag li ci gën mooy ci wàllu li ma wax nii dama koy wax ci tout le domaine ci wàll yëpp laa koy wax nga xam ne li jëm ci wàllu sécurité li jëm ci wàllu économie li jëm ci wàllu éducation li jëm ci wàllu santé jëm ci wàllu gi loolu lépp mi ngi dox ci dëkk mi ngi dox ni mu war doxee te ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkk bi boo rombee guddi yaa ngi gis lamp yi tàkk amul kenn ku taxaw ci kii di jàmbat ay lamp yi tàkk amul kenn koo xam ne taxaw nga naan sama facture ndox bi may naan nangam laa koy fayee
te loolu lépp sëñ Tuubaa moo ñu gàddul sëñ Tuubaa moo ñu gàddul courant bi gàddul ñu ndox mi gàddul ñu dëkkuwaay yi suñ maam yi suñ bàyyi yu si bëri dañ leen jël ay kër seen blaat dafa jël ay kër ne bornu yaa ngi noonu jël dëkk leen waaw xanaa nga dëkk ba mu neex la nga jaayaat waaye sëñ moom jaayul kenn kon nag kooku lenn rek la la laaj ci dëkk bi nee na dëkk bi damaa bëgg yow mi fi dëkk nga nekk fi ni nga xam ne noonu mooy neex yàlla neex yonent bi sallallahu alayhi wasallam